salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Kara émission bi nga xam ne si nit moom la doon def TFM subhaanallahi alazim laa ilaha illa allah maanaam képp koo xam ne si yaa ngi ci tarixa jéem a la fexe génn ci tarixa balaa dee di la dikkal subhaanallahi alazim tarixa yi jàngalewuñ lenn lu dul bokkaale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doyadal alquran jàngale lu bon subhaanallahi alazim Kara de tarixa bii mu nekk nii tarixa bu doy waar la maanaam Kara day saxal bokkaale yàlla bi nga xam ne si ni tey Abdou Diouf moom la defoon nañu déglu Kara mu waxal boppam bi iznillahi taala maanaam Abdou Diouf dafa bokkaale ak yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala kan la bokkaale ak yàlla moom mooy ki nga xam ne si mooy sëñ ba sa Tuubaa ba ca Bawal. daf maa jiitu suñu diggante am espace nee na suuf si dagg mu nekk am xunti nee na Sëñ Abdoulaye nekk nale ma nekk fii xunti mu dox suñu diggante xunti mu lëndëm nee na mu ne yaa Cheikh Ahmadou Bamba dimbali ma nee na suuf si kebaloowaat xunt bi daal di dem kebaloowaat da xam nga dafa ubbeekoon suuf si dafa ubbeekoon mu kebaloowaat dama ko nettali 89 la ma ko nettali ñu nañ sëñ Modou Kara mu saxal ne Abdou Diouf maanaam tey bi nga xam ne suuf si dafa xar dafa woo keneen ku dul yàlla maanaam bokkaale boo xam ne si bokkaale bu rëy émission bii nii tey Kara da si doon jàngale li nga xam ne si ni tey moom mooy shirku billah xam nga nit ñi dañuy jàngale tawxiid mais moom day jàngale shirku billah maanaam tey nan la ñuy bokkaale yàlla ci sëriñ bi mbokk yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy wax ne fa ida rakibu fi lfulki daacu llaha muxlisina lahu ddin fa lamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun yàlla waxaa ne walladi yusayirukum fi lbarri walbaxri ba aaya bi jeex am na beneen aaya yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy nettali mun a yéefari de bu ñu daan nekk ci géej gi yëngatu maanaam tey bu ñu tiitee kan la ñuy woo yàlla la ñuy woo waaye bu ñu demee ba yàlla musal leen ci loolu génnee leen ci biti dañuy continuer waat di bokkaale yàlla allahu akbar yéefari yi ñi nga xam ne si gëmuñu yàlla maanaam tey bu ñu nekkee si njàqare dañuy woo keneen ku dul yàlla te Kara moom muy saxal ne Abdou Diouf ab jullit la woon nekkoon tijaan waaye de bu daan tiit maanaam tey ba mu doxee ba suuf si dagg si diggante bi mu waroon a woo yàlla woowul yàlla de kan la woo maanaam tey dafa woo sëñ bi pour sëñ bi xettali ko koo xam ne si ni tey génn àdduna munul la dara mun laa lor mun laa jariñ wallahi moo tax yàlla la wa yaabuduna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfaahum li ngeen di jaamu walis yàlla mun leen a lor mun leen a jariñ yàlla waxaat ne wa yaabuduna min dunillahi wa yaquluuna shufahaahuna inda allah maanaam tey li ngeen di jaamu walis yàlla ngeen di wax ne moo leen di ràmm ci kanamu yàlla wallahi mënu leen ràmm ci yàlla ci kanamu yàlla yàlla waxaat ne wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghaafilun ana kan moo gën a réer koo xam ne si ni tey day woo keneen ku dul yàlla koo xam ne si ni tey du ko dégg te bu ko déggoon du ko wuyu wallahi alazim ba ilaa yawmi alqiyama du ko wuyu maanaam sëñ bi génn àdduna yàgg na sëñ bi tey maanaam tey yow bi di dund yaa koy jariñ mais mu mënu laa jariñ Kara lii la doon jàngale ci li nga xam ne si ni tey moom mooy émission bi ak li nga xam ne si moom la jël di tuutal alxuraanu karim loolu dañ si ñëw par épisode la ñuy def Kara dajji ko ñu xam ne tey nekk ci tarixa musiba naarullaay la wallahi alazim képp koo xam ne si nekkoo si tarixa santal yàlla képp koo xam yaa ngi dund alxuraan ak sunna santal yàlla nga xam ne tarixa nekkul lu dul yoon boo xam ne si yoonu sànkute la maanaam tey imagine Kara ay waxam li nekk ci yoonu murit Baay Faal yi ak Aïda non yéen ñi nekk tarixa yërëm naa leen yàlla na yàlla jubal leen te jubal ñu haza wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi